kaddu di wax nag ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñoo doon di diaboliser ñi nga xam ne ñoo fi toog bees am na nag kaddu ndénkaane yu nga xam ne def na leen ko ñu daal di koy déglu te dellu si Modou Diouf. fii ci seen barab yi la bokk. na ngeen fexe ba fépp fu mel nii ci Sénégal ngeen dem fa. ndax lu ne tuumaaloon nañ leen ko. dañoo bañ sëriñ si dañoo contre sëriñ si dañoo contre tariqa bi ay salafiste lañu ay nangam lañu. waaye dama jàpp ni keroog ba président de la république demee Touba ak acte bi mu def ku mu doyul dara du la doy ci teggi nag xorma bu mu jox Serigne Mountakha raam ba yegg ci moom fóon loxoom ñëw fii Tiwaawan def la même chose politique gu ma de kon monsieur le ministre ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di leen ñaanal yàlla niñ ko jaan ñaanale ni fi jaar ñëpp seen bose ci raw nag parce que yaakaar yee rëy te bari waaye yàlla du cuune yàlla na leen yàlla jàppaleel boppam ba yaakaar boobu sénégalais yi am yàlla bu ko yàlla tas ci barke yonent bi moo tax monsieur le ministre ñu ngi lay ñaan yóbbantale ci président de la république comme yow yaa ko fi teewal yitte yi bare na fekk ngeen fi lu baree bare lu ngeen war a lijjanti yal na leen yàlla jàppale dégg naa ñuy wax jubal jubbanti du loolu la ñu wax man damay wax ni jubbanti jubal jub ñu ñaan la bu ngeen demee yéen a ngi ciy xalaat certainement xëy na waaye rey bi bare na monsieur le ministre te dama jàpp ni yàlla kenn gënu ko rëy yërmande ku ko ëpp yërmande amul ñàkkul yéen a ngi seet yoon yu ngeen jaar ba jéem a saafara loolu dama jàpp ni nag la seule solution mooy dellu ci alquran loolu ayca mi ngi noonu jërëjëf Modou Diouf Baye Assane dégg nga kàddu yi nga xam ne Serigne Habib Sy yëkkati na ko jëmale ko nag ci ay kàddu ndenkaane encore une fois wax itam ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo doon wax ñi nga xam ne ñoo di Sonko ak Diomaye que ni ay salafiste la ñoo kii ni mel ne na ba mu leen gisee ci kër Serigne Touba ak Serigne El Hadji Malick ak yenn ci kër kilifa diine yi wax na ne nag peut-être xëy na gars yi doon wax loolu daañu ko bàyyi ak kàddu yi nga xamante ne nii gars yi yàkkamti nañu ci li nga xamante ni rek moom moo leen di xaar ñaanal leen yàlla suñu borom may leen ñu àggale ak jàmm ak salaam. waaw am na solo sëriñ Habib ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér kàddu yu am solo la yëkkati mais bu dee si wàllum salafiste ak yooyu moom laataa gars yi falu féete na boor bi mu faloo la gën a féete boor gars yi moom yaakaar naa ni. bi ñuy faloog léegi gars yi waxatuñ loolu ndax loolu moom féete na boor gars yi biñ ñëwee dañ koo lem sànni ko sa àll benn yoo ko daan wax sax léegi waxatuñ ko kon loolu féete na boor leneen li nga xamante ni daal waxaan na ko tam am solo lool mooy si wàllum ray bi ndax wax nañu delluwaat si alxuraan pour ku rey nit ñu rey la puis Sénégal pour nga toog semaine te dégguñu ni rey nañ nit jafe na te ñuy rey nit ñaare mbokka wala dëkkandoo lay doon dëkkandoo baa ko rey xarit baa ko rey doomu baay baa ko rey rakku jiet jëkkër jaa ko rey maam rek maama ko rey da koo def nii rey rek ñu ko jam siso ba moo ko xusi moo ko gajji moo ko bëmëx loolu bët bu set nga dégg ko léegi nag loolu li ñu si mën a dimbali mooy ku rey nit ñu rey la mais fi mu nekk ne gis ku rey nit doon ponkal di reyee boo reyee nit ñu yóbbu la sa kaso ba ni la tëj nañ la sa ngir gi dund nga tëdd sa kaso bee di lekk ka naan doon chef de chambre lekk gu neex gu ñëw ñu jox la nga lekk naan gu neex gu ñëw ñu jox la nga naan ngay patron sa kaso ba ndax lan yàgg nga fa te ponkal nga ñu bala fa boo fa demee yàgg fa yenn yàgg yi buñ garaasee boo génnee tàmbalee rayaat léegi nag ginnaaw ku rey nit ñu rey la ku rey nit lañ la mën a corriger mooy tëj la te buñ la tëjee foofa patron nga fay doon mais képp koo xamante ni kaso dañoo war a maa ngi si yoon wi de bàyyi ko rek dañoo war a tabax kaso boo xamante ni ma nga sa ginnaaw Koungheul sa ay tool léegi ñu fa yóbbu ñi rey képp ñi reyee nit ku rey nit ñu yóbbu la fa tëj la fa sa ngir gi dund di la fa liggéeyloo ngay liggéey di joxe dépasse sa kër. looloo li nekk fii kay daanaka. non fii liggéeyoo. fii da ngay tëdd doon patron doon chef de chambre. mais képp ku rey nit buñ la mënta rey war nañ laa teg sanction yoo xam ne moo ko waaw léegi moom lan la wax si rey nit sëriñ bi waaw nee na ku rey nit dañ laa war a rey li nga ko tegal nii moom loolu am moom laa jàngat di waaw jaaxal di loolu laa jàngat nii di amu ci li ma la tegal amu ci li may jàngat nii amul ci élément sëñ bi déedéet danee rek nañu delluwaat ci alxuraan wax ci mbirum jubal jubbanti daan ne jubbanti jubal jub
li may wax nii moo ko wax de. waaye du ci élément bi la. si élément bii laa. bii ñu teg nii da ngaa dégg leneen feneen. non fii laa ko déggee. mën nga ko non fii moom amu fi moom sëñ bi maa ngi ko dëgg dégg. sérieux amu ci Assane. sëñ bi néewul réew mi ray gi bari na il faut que ñu dellu si alxuraan. kon de bàyyiwuma ci xel. man même. kon xanaa sama xelam moo ne ko daf ko dagg li ñu dégg moom amu ci ko. amu ci. da see waroon a am de kon bu fekkoon am na ci daal moom loolu laa jàngat bu fekkee amu ci nag na ko yóbbaale. non Assane il est le meilleur. wóor na yàlla yow doo nitu fii ak Serigne Saliou. léegi si jubal jubbanti bi doo si wax. jubal jubbanti de kii la oraga kii la rek slogan la rek waaw ndax yàlla bëggoon ñu jub moom nam def siin la ñuy def. ngari allo. ma ni slogan la rek. pourtant gars yi koy jëfe de. jëfe kenn du ko mën a jëfe. kenn mënu koo jëfe fii. kenn mënu slogan la rek. wax bàyyi la. waaw wax rek nañ si jéem rek yàlla bari na suutal xañ na yàlla dinañu fekk si. nañ jéem rek nañ jéem a jubal jubbante rek. nañ jéem kenn xamul loo bëgg vraiment mi ngi noonu daal ñu ngi jéggalu bu baax. ayca alaaji dégg nga kàddu Serigne Habib Sy yi li mu wax rek jëm.